guddi Nabil Moustapha ki gën ci jaam ñi di Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene àndandoo samedi le 6 juillet 2024 foofa ca CEDEPS bu Kaolack ànd ak tàggukatu yoneen bu mag bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci Kaolack nangaan Sénégal ba réewum tugal di Alioune Fall soppe yaa Rasulullah Alioune Fall lépp lu mu kañ yaa Rasulullah yi xol yépp daal di sedd boobule bés nag ñu nax ca ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk waa mouvement Mataf ànd ak seen président bi di Seydou Bakayoko ca France ak madame Khady Konaté vice-présidente bu Mataf ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo nekk waa FM Events di leen woo ci guddi gu mag gi nga xam ne dañu ko jagleel ki gën ci mbindeef yi parrain d'honneur bés bi di nit ku baax yónneen la bëgg yónneen lay noyyee li mu bind ci moom du jeex imam Mohamed Diaby marraine d'honneur de cet événement ku baax ku bëgg askanam te tàlli lool soxna Maguette Kounta Bintou Birahim bés bi ñu daal di koy parrainer monsieur Serigne Boub maire de la ville de Kaolack monsieur Adi Diaw maire de Ndofane monsieur Mbaye Ngom deuxième adjoint au maire de Kaolack Serigne Sidi Khouya Kounta Khalifa Kër Lamine Ibrahima Ndiaye jarbaatu Serigne Mor Ndiaye Serigne Abdourahmane Kounta Louga Mohamed Abdoulaye Sidibé tradipraticien Kaolack Imam Ndiaye superviseur cœur de ville de Kaolack marraine bés bi di soxna Ndey Awa madame Benzeloum ku baax te bëgg yonent bi ya Astou Sarr adjointe au maire de Kaolack soppey Nabil Moustapha soxna Mané Fall bu communauté régionale des mœurs du Sénégal bu Serigne Abdou Aziz Fall Tilala soxna Awa Gueye madame Diaw Pikine soxna Yacine Sall transformatrice Andofane soxna Astou Sidibé madame Camara soxna Yacine madame Diaby baax te bëgg Seydina Mohamed ci boobule bés nag ñu fas yéene ci sargal soxna su baax mbëggeelam ak cofeelam ci ya Rasulullah nekk lu kenn dootul natable kooku du kenn ku dul Zeyda Absa Fall bu Sen TV di jàngale ak a xamale soxna Bintu Dabo soxna su baax te bëgg Seydina Mohamed jàmbaare lool ci yoon wi ak kan oustaz Khadim Rasoul Ndaw léppam di Seydina Mohamed daan ci rendre hommage capitaine Ousmane Justin Sène officier d'épée principal de classe exceptionnelle sponsor leader boulangerie Yolom Gadio gérant Saliou Fall Gueye infographie cœur de ville Kaolack 18 Safar compagnie TV Saloum la régionale centre actu et femme prod képp ku bëgg barkeelu ci guddi gi 1000 francs dong la mbaa 5000 francs wooteel gaaw ci 78 556 53 91 mbaa nga def 77 821 58 76 mbaa nga def 77 856 47 88 nañu ànd ak ki nga xam ne moo di yaa Rasulullah jukkoom ya sell na Alioune Fall dana ko wéye kañ ko màggal ko ci CEDEPS bu Kaolack le 6 juillet 2024 mbokki guddi gaa ngi noonu képp kuy soppey yónneen ñoo ngi la ciy woo ànd ceeg waa Mataf di mouvement ànd dooleel Alioune Fall ak waa FM Events cœur de ville Kaolack